mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. maa ngi lay nuyu di la siyaare ba am nga jàmm bu baax dëgg la waa li nga wax de am na solo waaye nag bàyyi xel ne ñii dañoo nekkoon ci négociation nag looloo tax xam nga boo xoolee RDC coup d'état bi ñu doon def maanaam benn colonel ci colonel yi la benn moo ànd ak benn doomam doon def benn attaque pour doon tentative yàlla dogal mu avorté demoon nañ ba jàpp ne réussir na far mu avorté. bi mu avorté nag ci lañ leen jàpp ci lañ jàppi woon ñenn ñoo xam ne am nañ kii ak Grande-Bretagne am na ci koo xam ne passeport Grande-Bretagne la am ci ñoo xam ne passeport américain la jor waaw àndoon kooku boo gisee ñoom ñooñu noonu ñu toogee noonu kenn ki ci digg bi kooku ci digg bi moo doonoon doomu colonel bi ci la bokkoon moo doon jéem a wax di ñàngal yu méttee métti diir bu gàtt gars yi bi ñu leen neutralisé ba jàpp leen muy yërëm toloo nga xam ne bu ñu lay comparé bi ma gisee ñaari vidéo yi bi muy wax ak biñ ko jàppee diggante bi maanaam ni mu daanaka matul ay minutes te ñoom ñii dañ leen a jàppoon atte leen atte rey man jàppoon naa ne rey nañ leen bu yàgg sax jàpp naa ne rey nañ leen bu yàgg waaw ndaxte loolu mi ngi amoon ci année 2024 bi xaw ma ci njëlbeenu 2024 bi yaakaar naa xaw ma fin 2023 bi ndax man jàppoon naa ne rey nañ leen bu yàgg mais li tax nag maanaam rey gi mujj tam xam naa ne kon gars yi li tax ñu téye leen mooy pour bëgg négociation mën a am waaw pour négociation mën a am waaw ndax comme tey ji soo xoolee muy président bi mook nu mu tuddati ki njiitu Rwanda bi Paul Kagame ñoom ñaar xam nga mujjoon nañ am benn négociation yi ñu doon def waaw est-ce que négociation yi ndaxte ñooñu bi ñu koy defee daa mel ne outils yi am na ñu ci ñoo xam ne ñoom daa mel ne dañ cee participé woon jàpp ci waaw daa mel ne dañ cee bokkoon ñoom waaw xam nga boo xoolee diggante outils yi ak outils yi seen yooyu noonu amul ñoom daa mel ne da ci am ñoo xam ne dañ cee participé bokk ci M23 yooyu noonu te boo xoolee seen kii fañ mujjee amiru Qatar bi moo leen dalal ñoom ñëpp ñu doon amal benn waxtaan yaakaar naa ku mel ne Karim Wade moom dox na ci biñ toogee ba waxtaan nag ba trouver solution est-ce que bokkul ne trouver solution bi ci maanaam ak maanaam accord yi nga xam ne dañ ci am est-ce que loolu bokku ci pour mu libérer ñooñu benn yoon pour ñu dem ndax xam nga ñooñu buñ leen reyee it rey nañ leen waaye ñi leen accompagner woon nag bu ak enquête bu toppee est-ce que ñoom ñooñu duñ ci am problème mooy comme ku mel ne Paul Kagame waaw ñoom ñooñu est-ce que duñ ci am problème ndaxte boo xoolee ginnaaw bi appartement boobu amee ci lañ joxaat tuuti guerre bi gën a doy waar waaw gars yi gën a renforcer waat kii M23 yi di gën di nangu rek waaw te fii mu ne gis nga maa ngi doon dégg doo Palestine naan ma est-ce que ñi seen kii bi naan ma lii ay ndax dong la waaye boo ko gëmee noonu waaye nag man gëm naa ne dana feeñal dara daal waaw moo tax fii mu ne nii ma yaakaar ne bàyyi gi leen bàyyi gracier leen xam naa loolu rek lañ ci bëgg pour jàmm ci gën a am te xam ne ñooñu moom buñ leen xasee ba gracier bàyyi leen moom addunay te mënatu tax ñu jaaral la foofu ndaxte moom lu mën a xew te mën a xew muy képp ku dul ab jullit moom dee waxu ci dara te bu ci rëccee ba dee gi avorté dootuñu ko xalaat dañ naan géej kay lañ jot a am ko xaalis nañuy def ba lekk ko. donc Palestine waa ji riposte bi ci boobu riposte bi lay xalaat quoi moo tax li muy def mu koy continuer di ko def riposte bi ñu ne aéroport boobu muy yàq li tax mu koy yàq jàpp na ni Turquie dafay yónnee ay affaire quoi looloo tax mu koy yàq moo tax sa gars yi dañoo war a jël système mu Palestine bi waaw dañ ko war a jël quoi système boobu loolu nag kenn dong leen ci mën a dimbali mooy Iran moo leen ci mën a dimbali jox leen yoon bi quoi ay tunnel di defar ay tunnel quoi parce que ñoom ñi ñuy jàmbaar loolu dong moo leen ci génne. sëf na bi defe nga ni mu def suñ aéroport bi jekk na baa mu jaatu lii jekk na si am réew baax na bis daañu ko fay borom. Syrie kay am na doole Syrie lim mën a def Israël ak a bari base Israël yi nekk foofu mu war koo mën a toj ba mokk loolu kay amul sax def ma dikk Syrie kay déggoon ma ba ma rey xeex ak Israël dafa paase yàgg na
xam naa nag daa xam ne fi waa ji jëm si baaxul moo tax ñu commencé te défendre seen bopp waaye yéex nañ koo def de. waaw Abou Ubayda maa ngi lay ziar xam nga dafa am mbir yoo xam ne dafay mat a bàyyi xel gis nga Abou Ubayda joolaani mii ci caaxaan kese la nekk xam naa doom Palestine nag du ko neex moom boo waxee ci joolaani dara moom mooy xataraayu fii waaye du tee li may wax danaa ko wax de du tee moom li may wax danaa ko wax incha allah ndax dafa am loo xam ne nag léegi ci ñi dem ci principe rek comme dama lay wax rek comme maanaam nga gis Israël politique bi muy mane waaw politique bi muy mane soo xoolee Israël doom Palestine yow mi nga xam ne ku laal Ahmed Joolaani ngay bañ a dégg yow fii mu ne chaque jour doon nag mooy comme li la Abou Ubayda mi di wax mais wax dëgg yàlla li muy wax mooy dëgg nag yow da ngay xool ne gis nga Joolaani mii Hizbullah wu Liban wu nangam sangam duñ ay ennemis wallahi moo leen ko def mais ñoom duñ ay ennemis beneen ba ca tegu nii mu nekk biir Syrie di def ay vengeance ci ñenn ñi xam nga mu jaral ko mu def fa ay massacre yu bon moom mii nga xam ne def na fa ay magistrat yu doy waar ngir yu doy waar yoo xam ne dafa ci génn jamono yële ci ginnaaw gis nañ fi yu bari yoo xam ne fekk famille bi lëm nga ne leen nga rey leen ñoom ñëpp ñoo xam ne dañ doon ànd ak yow guerre bi doon la jàppale nga dem ba folu nga jàpp ne mën nañ laa dara nga mujj leen rey te yooyu yëpp mën na ñàkk ndax ñoom rek ñoo ci perte ndax ñoom la ci seen population di wàññi ko dëgg la am na lu fi nekkoon doy na waar mais fii ñu jëlee seen réew mi règlement de compte pour seen biir ñoom dafa doon lu ëpp ñoom li ñu waroon def rek mooy ñëw nañ jël nañ réew mi waa ji daw na dem ñii fi newoon ci arme bi ñëpp dañoo toogoon ñoom it bàyyi ko xel toog di xool ba xam da leen di xëcc boolewaat leen ci ñu ànd pour intérêt Syrie wala nu ñuy def mu ñëw tàmbali mel na koy def sans boo di compte xel ba tax yenn général yi nga xam ne nekkoon nañ ci ñu dem ba bëgg leen rey ñoom it ñu dem taxaw fële formé waat seen yeneen kuréel di révolté wu ànd de contre leen ñoom xam nga loolu man fii bi muy doog a jël nguur gi dégg naa ku mel ne Sëñ Mapari Ndiaye dégg naa mu wax ne Ahmed Joolaani ku ñor la ku kii la waaye man Ahmed Joolaani moom wax dëgg yàlla man benn ab bandi laa ko jàppe rek waaw ba baa may gis nag lu soppi ko ci moom beneen ba ca tegu diggante Ahmed Joolaani ak ki nga xam ne mooy Amérique Ahmed Joolaani ak ñii nga xam ne ñooy Israël ak Ahmed Joolaani ak ñii nga xam ne ñooy Turquie yow xoolal lu mel ne tey jii nii Russie amoon base biir Syrie Iran am fa base Amérique am fa base Israël ñëw écoupé Israël dafa jël la am base mais dafa ñëw écoupé suufam ay kilomètres yi kilomètres mu jël ko ci moom mooy li nga xam ne mooy Golan mu jël lépp écoupé ko Golan boobu lu tax Israël écoupé ko mooy ndox la fa bëgg ngir lan Israël côté boobu noonu pour mu am yenn ndox yombut moo tax mu def tout pour lii muy def ci Palestine mu di ko def te ñoom seen grand gis nga li may wax nii dafa doon lu yéeme fii mu ne grand Israël boobu noonu ñi ngi koy manee nekk ci opération bi di doxal gis nañ ne ñan ñoo tee lii ñu bëgg nii mu mën a déroulé bi ni mu war a doxee dëgg-dëgg ñan ñoo leen baare muy dafa am foo xam ne tolloon nañ fa ba jàpp ne kenn ñemewu leen ndax boo xoolee ci bu dee ci wàllu armement mondial bi dañ ko teg mu doon 17e position ñu defoon Iran 10e position ñu mujj def ba nga xam ne sax Israël dañ ne moom moo ëpp moom moo man Iran ci wàllu armement te loolu tey histoire wedd na ko nga gis tey Iran humiliation bi ñu leen def lu kenn musta xalaat Iran def leen ko loolu jullit ñi xam dëgg-dëgg histoire yi xam ne mi demee ñëpp dañ ko saluer ñi nga xam ne des na ñoo xam ne mënuñu ko saluer ñi nga xam ne dañoo jox bopp Turquie ba bëri ba mu ëpp mënuñoo gis loolu ñi nga xam ne dañoo jox Amérique bopp ba mu ëpp ñoom it mënuñoo gis loolu ngir lan jàpp ne tey jii nii Iran li mu def Israël xam na ne Syrie li mu bëgg moom Syrie moo ko tee am li mu bëgg Iran moo ko tee am li mu bëgg kuréel gii di Hezbollah moo ko tee am ak outil yaman yi ak ñi nga xam ne ñooy kii Saraya al Quds ak ñi nga xam ne mooy Kataibul Khazam mu gis na li mu bëgg lépp ñii ñoo ko xañ mais ku mel ne Turquie mook Israël réeroowul te guerre bi ñëw na feeñal lépp ba ñëpp xam ne kon ndekete yi yaa quelque chose li ñuy wax ak li am bokkut ndax ku mel ne Rajab Tayyip Erdogan bi muy doog a toog dafa taxawoon doon topp intérêt musulman yi julli ñëpp ci àdduna bi ba tax ñu bëri ba ci man meeg ñeneen ak ñeneen ñu ci bëri dañoo demoon ba doon ko wax naa ko amir moom nii mais dañoo dem ba ci biir moom la ko taxoon a jug ak mission moom la dox mu dem ba mu jug léegi doxatu ci léegi moom politique 100% la politicien la 100% yow naka nga mën a taxawee ki nga xam ne sam noonu la
nga bëgg koo defaat sa xarit tey loolu la wala fi wax daan ne sa xarit boo ko gisee mu sol sa tubéy noonu bay boo nga tiit ci sab noonu sab xarit nga gis mu sol sa tubéy noonu bay boo nga taxaw te xool Israël bu demee bay gërëm Turc jullit ñëpp war nañoo taxaw xalaat na li yaa quelque chose lan moo xew ñu ci bëri nag ay pro Rajab Tayyip Erdogan moo tax lu ci bëri duñ ko nangu waaye waxuñ pour contre mais dañuy wax ci réalité yi am Rajab Tayyip Erdogan ku ne xam na ne fi mu ne boppam kese moo ko ñor ci politique bu métti la ne te bëgg a toogaat te gis nga fan yi li xew Turquie beneen ba ca tegu nag nga gis nag nga dellusiwaat comme tey jii nii ni mu demee biir Syrie ñoom seen la grand Israël boobu noonu la ñuy mëdd Syrie danañ jël ci Turquie tuuti Liban moom waxante ma ko Jordanie waxuma ko ba ci Égypte gii toog di jéem a dof lu sax moom it gis nga ko Arabie Saoudite yooyu yëpp nag moom dama ko jëlale moom waa ji moom la ñu nasar bis buñ ko amee far gis nga fan yi nii ñoom seen plan boobu far fiite na ba génn ñëpp gis li nga xam ne namm nañ ko arab yëpp biñ gisee information yooyu génn ñoom ñëpp ñoo waroon taxaw takkatoo def faire face ak Israël éliminer ko benn yoon mu jeex mais ñu ngi nekk di jéem a yambar fii mu ne nii kii nga xam ne mooy Mohammed Ben Salman lu yàkkamtiwul dara bu mënoon a taxañ dënd bi dana ko taxañ ba bis bi nga xam ne moom la Trump wax na dafay ñëw noonu mu bu mënoon fexe mu doon suba bis bi day taxañu suba jot ngir Trump ñëw fi li nga xam ne nag teg nañ ko li may wax ni day duggante moo tax faaw leen mbir yi ni muy demee moo tax muy duggante faaw da ngay dem ci réew mi ni affaire yi déroulé moo tax ngay dugg fee génn dellusiwaat fi nga jóge woon dellu génnaat ndax affaire yi noonu lañ ko doon toggee bi ñuy nekk doon wax ci wàllu côté Hezbollah nañ def nii nañ def sësalifa nañ def nii nañ def naa nangam booba ñoom fekk na li nga xam ne moom ku doy waar kii doomiraam ji génn na ba wax ko doon wax kan Bachar Assad naan ko yaa ngi foo yaw xal Bachar it xam na la xew Russie xam na la xew Iran xam na la xew moo tax bi mbir mi demee nag ba mujj gi ñu xam ne léegi Bachar moom dem ba gis ne bëggut guerre bi kon ndax bu continuer moom moo ci gën a perte ay population moom mu jaral ko pour mu bàyyi benn yoon masla daal di wax ak Russie xëy décider li muy décider génn dem Russie Mohamed Jolani mii dugg si bi mu ñëwee Turquie gis nga li mu récupéré woon ci suuf si doyatu ko nee na moom Turquie moom li nga xam ne man waa ji wax na ko man keroog moom damaa yéem ne daanaka yow dafa ne ni nga gis ne fii mu ne nii coolee fi nekk rek mais li tax léegi Turquie Amérique Israël nos nan li ñuy nos ñoom ba bàyyi def seen benn kii Émirats arabes ñëw bokk ci dooleel leen ñu àndandoo teg Jolaani mii nii mu def faire face Jolaani mii dafa nga ne danañ ko bàyyi rek mu ñëw ñu ne ko bisimilah mbir maa ngi noonu doxala te duñ ko tegal benn ultimatum ne ko léeg lii doxal nii waxel nii lii lañ bëgg ñu signé ko ba lépp leer ndax Jolaani ni ma xam ne tey jii nii Israël nee na Bachar la doon contré Bachar daanu na Bachar bi mu daanoo Israël moom ñoo waxal seen bopp nee nañ opération bi ñu amal ci Syrie ba Israël di Israël ba tey mosu faa am mosuñu koo amal ci fenn nga xam ne seen aéroport yi mboolem dépôt munitions yi fi nekkoon mboolem arme chimique fu mu nekkoon bombardé nañ ko ba ci seen entre aérien boobu noonu sax nga xam ne tàmbali woon na di intercepté li nga xam ne mooy missile yi kii di daan yëpp dem nañ ba mujj gi yooyu yëpp dañ ko mujjee bombardé yàqu ko Russie comme que kii nii ñëw na mu taxaw ne man maa ngi koy bàyyi xel maa ngi toog daal di xaar bu ma wooyee mu ñëw Iran noonu moom mu ñëw jox bopp Turquie ndax Turquie la signanté loon ay convention te loolu Turquie ci nekk Amérique ak Israël ñoom ñoo ci nekkoon doon ci dox loolu bi mu demee ba taxaw noonu fi mu ne nii léegi li mu signé woon ak Israël est-ce que kon Israël lii mu tëb rek am sañ-sañu def ko Jolaani daanu ne rek mu tëb am sañ-sañu def ko nga foog ne kon waxut ak ñoom ndax Israël ñi mu ko woon te Israël biñ dégg maan Jolaani daanu biñ ne Bachar daanu rek ci la def opération boobu tàmbali di bombardé guddeeg bëccëg suba ngoon di yàq gu takkarnaase ba noppi continuer waat di nanguwaat encore ñu dem ba jàppale seef boobu nga xam ne moo nekk ci diggante Syrie ak Liban ñoom ñu dem ba ne dañ cee war a teg loxo ñoom Israël ñu ne dañ cee war a teg loxo ndax liy dugg si di jóge Iran lépp di biir Syrie lay jaar foofu noonu dugg biir ci dem ci Hezbollah. beneen bi tamit sa vocal bi sax jeexagut waaye damay dégg da ngeen koy wax lu bëri mooy Ahmad Sarr du wax si li fa Israël di def yéen moom
xanaa yéen moom maam da ngeen di lire journal yi dem ca Syrie wala da ngeen koy teeteel comme man ama solo da cee wax ba sonn ba sànq nii rek seen ministre bi wàllum bitim réew bi gis naa doon na si def ab lii communiqué mooy kële waaye dafa fàtte sax nu mu tudd mooy turam bu neex boobu rek sama xam dem na de sànq rek gis naa mu def si ab lii communiqué gars yi ñoo ngi ci wax dong nag lañ ci man amuñu doole yi def si dara ndeysaan. déet loolu moom du ma ko nangu doom Palestine gis nga am réew boo xasee ba da nga am sa légitimité fii mën a jury bu leen neexoon suba ñu signé ay convention ak Iran ne leen ñëw leen taxaw bu leen neexoon suba ñu signé ak ay convention ak Russie bu leen neexoon suba ñu def ko Turquie mais léegi buñ ko defee Turquie ba war koo def ñu ne du fi dal du ci am lan moo tax Trump di ko woon yi di ko gëm lu ay boo jëlu boo bàyyee ñi ma teggi li ma tegoon sa kaw mooy terroriste bi ma la tegoon loolu rek moo lay xam ne li ay tappale la ñoom européens yi ñoom ñëpp dañoo newoon ay terroriste lañ te ñoom ñëpp yaa ngi leen gis ñu tàmbali di dugg di dem Syrie di rancé wu di jéem a kii seeni intérêt dong la ñuy topp waa jile li ma lay xamante di la ko xamal bul ne ma dafa amul doole moom moo def li mu def gaa yi ñoo def ko li ñu ko def bu bëggee mu dañ na jox loxo ñi nga xam ne dañ koy jàppale te duñ ci xool leneen Israël moom du masan nangu Syrie day am benn arme lourde ndaxte li mu bëgg muy nangu gi mu bëgg a nangu jëmmi Syrie ba mu set wecc nangu jëmm foofu yëpp mu nangu ko téye ko ci loxoom di ko contrôler ndax mën a mëdd Liban buy mëdd Liban day yomb lool ci moom Hezbollah bu ko bëggee mëdd nangam day yomb lool ci moom loolu Syrie ni mu bëgg a def Syrie mi ngi ci di ko dox te wàccagul yoon te seen waa ji nii bu dee nii lay doxee gaa ñi dañuy régler li ñuy régler ba noppi ray ko moom ci boppam moom Ahmed Jolani mi ci boppam soo xamee dañuy régler li ñuy régler ba noppi moom ci jëmmi boppam gaa yi ray ko muy caaxaan nag li ma la wax newul ci suñu ginnaaw ci suñu kanam la nekk yoon yu mu war bu ko wàccut léegi tey gaa yi ñoom ñooy régler li ñuy régler ba noppi ne xëy éliminer ko ne ab terroriste la. Sëriñ général baax awasara di ko rey de masha Allah li nga wax ni de am na solo waaye sa wax ji maanaam tournewaat bi damaa jaaxal lool yow yaa ngi gis Turc fan yi coow yi mi am ak Israël doon sax loolu moom ñoom ñaar moom mooy loolu waaye li nga wax lu ma gën a jaaxal mooy Ahmad Saxaa nga ni Hezbollah nekkuñu ay noonu mag yu demee noonu Hezbollah xeex fay ñoom xeex yu métti lu jiitu xam nga gars yi dañuy yaxaan ni waaye Hezbollah bi ni daaneel nguurug Bashar nan la mën a nekkee Syrie di leen sonal di jàpp askan wa di rey di def ay ñaawteef tàmbalee ko sa bàyyi Hafizul Asad ñu fal goo xam ne jaarut yoon ñee ñëw bëgg koo daaneel Hezbollah taxaw ni kenn du ko fa daaneel Iran ñëw taxaw si wetam Russie ñëw taxaw si wetam gaa yee di xeex ak moom ngir daaneel ko yow nga ni ñi nekk ñu ay noonu te yàlla wala yéen moom da ngeen a jàpp ne Syrie Hezbollah moo ko moom wala Iran wala ku nekk Syrie rek yoon la mu juboo ak Iran ak Hezbollah sinon kooku nit ku bon la man su ma sañoon mu juboo ak ñoom moom Hezbollah tamit laa gën a bëgg ka Syrie laa gën a bëgg ka Ahmad Saxaa wallahi fuuf ndaxte donte sax benn yoon la sax jàppale nañu ca Palestine Ahmad Saxaa nag kese gu mu def dara waaye man nag ñàkk defam dara gii duma ko si yedd benn yoon dama koy jàppee nit ko xam ne amagul doole bu demee nag ba am doole ba nga xam ne taxaw na dëgg-dëgg ñu gis ni deful dara ci xadiya bi ñu xam ne ci tappale képp la nekk waaye pour le moment nii mënu ma ko àtte si dara dama koy jàppee rek waa joo xam ne amul doole. waaw fii moom man ak yéen ñoo fi bokk benn gis-gis moom fii moom man ak yéen ñoo fi bokk benn gis-gis bu toppee Amérique si mbir moomu pour que mu libéré gaa yi fi dikkoon loolu mooy daaneel ak nguuram wala jàmm moom dootul am si gaa yooyu xam naa leen baax ñoo gën a tar aw ay fuuf ñoo gën a tar aw ay ku nekk foofu te bu leen libéré moom mooy nguur ga daaruwaat na rek dafut de sanction yi ko Amérique teg du ko teggi de ndax du libéré ñooñu bu leen bàyyee dama ba ko sax doomu Palestine li ma la wax ne nga xam naa su ma waxee faaw nga jub waaye bàyyil xel ne bul ne Bashar ak bàyyam dafa am loo xam ne dafay mat a bàyyi xel gis nga tubaab yi li ñuy gëmloo ak ñoom li am darut bokk ñoom lu wuteeg seen intérêt rek danañ wut tur woon la tegal liñ nekk naa leen ay dictature lañ nangam sangam mais Bashar nekk wam fa ne woon moo tax ne nii fa Jolani mi nekkee buñ demee ci cadre politique rek nekkin wii fa
joolaani nekke nii nekkin waxu bazar nekke woon moo gën nekkin waxu papay bazar nekke woon moo gën mooy Hafisul Hasan moom nga wax da ngay bàyyi xel leen gis nga dafa am loo xam ne day politique yu sori ndax boo bëggee dugg rek day sori yow da ngay xool ne Amérique dafa ñëw taxaw bëgg lépp Moyen-Orient bi lu mu ne waaw la lu mu ne déet la boobu mu gis ne ñii ñi nga xam ne ñooy dox digganteem ak loolu Hafisul Asad Saddam Hussein ak ñii nga xam ne mooy Ayatollah Khomeini yaa ngi dégg mu dem ba gis ne ñii nii ñoo tee li mu bëgg mu mën a am mu taal guerre Liban guerre bu métti guerre bi dem ba fu ne la adduna bi fu ne nit jóge na fa ngir taxaw ñi nga xam ne mooy IAN yi muy ONU ngir lan jenn jëf yi am mën a deñ ñoom ñu taxaw gis ne ñii nii kat menace lañ ci ñoom te gis nañ ne ñii bu doxalee ci kanam tuuti danañ am nucléaire te bëgguñ ñu am ko ñu ñëw teg affaire ñii dictature lañ amul démocratie nangam amul nangam ñu fexe ba nii ñu defoon Misra ci Mohamed Morsi nu mel noonu lañ def Syrie Syriens yi bëri na ñu doon xeex tey jii nii doo leen laajoon dund woon dund gu seer la ñuy xeex dund ne woon maanaam nu ma la ko mën a dund gu seer la ñuy xeex dund ne woon nangam la ñuy xeex ngir lan comme li dal waa Libye moo leen daloon dem ba mujj gi rek jàpp nañ ne kii gëmloo leen ne ñii ay dictature lañ groupe dictature lañ yor dañ leen a bëgg a not kii dafay bëgg a nekk bu fi jógee kii nekk fi nangam bañ tàmbali woon di révolté bi fi daam jógee moom mu toog fii teewul Syriens yi kenn du ne damaa xiif bëgg a lekk lekkuma kenn du ne damaa mar bëgg a naan mënumaa naan kenn du ne nangam booba ñoom Union européenne ànd ak américains yi ak mboolem OTAN ñu taxaw bëgg a def faire face ak bazar ngir lan gis nañ ne bazar mi ngi tàmbali am doole te mi ngi joxanteeg loxo Corée du Nord ngir lan bëgg a defar comme tey jii nii wàllu arme te loolu noonu it Turquie gis ne lii nii kat menace lay doon ci man te moom mi ngi bokk ci biir OTAN mu nekkal fa OTAN xoolal li ñu déployé woon ci arme bi ñuy song ji bazar mel na sëñ bi koy xeex ak genn wàllu adduna bi ci mel réew mu toll na Syrie OTAN jëpp jóg ñoom kon ku leen gën a doon ni terroriste ku leen gën a doy waar ci ne lan moo tax am yenn kuréel yi fa nekk yoo xam ne kenn xamul lu ñu bëgg mi ngi mel ne kuréel googu demoon biir fan yii nii bu yàggu dugg biir Israël doon wax ak ñoom ñu mel noonu ñoo fa nekkoon doon ay espionnage doon di génne kii ñu tàmbali ñooñu di leen teg ci yoon ñoom ñoo yore média bi buñ jugee lépp luñ jël teg ko ci taabal ji média yi médiatiser leen ko di sànni xeer ñoom bazar mu jaral leen ñu def ñu génn maanaam dem ci conseil constitutionnel ci réew mépp ñu ko fa doon fëgg doon ko fa def riis yi dem ba xam ne nag ay la yéwén lii xewal Libi mu neutre bu ci neutre ci lii leneen ak leneen mën naa xew bul gis ne maanaam bazar ak papam dañ faa nekk doon def lu leen neex déedéet dañoo arrangé wut américains yi ndaxte nguur yi nga gis demal Maroc demal Arabie Saoudite demal Ordon demal Misra demal Émirats Qatar xoolal yooyu yëpp ci diggante bi ba ci côté Oman xoolal la fay xew lañ jàpp ne mooy lu normal genn wàll gi Syrie amu fu woon kii amutoon Syrie de duy caaxaan ñun lii nii di xew lépp lañ ko xam xëy na kay dafa fekk ne population boo xam ne dañ leen a manipuler ba def loo leen yenn yi léegi nag boo révoltoo def nangam te yow révolte bi ngay def tegoo ko ci yoon illégal la ndax kon kii nga xam ne moo am majorité day taxaw di la xool wala nangam ñu bëri liñ bëgg a gëmloo nit ñi mooy bazar dafa xëy rek ñëw bëgg a jaay doole dafa bëgg a teg dictature nangam sangam. doomu Palestine dama nga gëstuwaat bu baax nga xalaataat nga xoolaat maanaam dëgg histoire yi fa mu tàmbalee. américains yi ñoo demoon ba xam ne réew yi nii nar nañoo am doole ñu def tout pour nan lañ leen éliminer ndax seen plan bii ñu teg ngir mu mën a jàll faaw ñu maanaam famille Assad moom faaw ñu éliminer leen dootuñu amati ndax ay góor yu dëgër lañ nañ éliminer Saddam bu mu taxawati nañ éliminer Ayatollah Khomeini ak mbooleem ku bokk ci garde révolutionnaire léegi beneen ba ci tegu ñoom sunnit yi ñoom ñii ku mel ne Mohamed Jolani ñoom siixa yi lañ singile woon di leen rey
léegi nag yow da nga gis ñu jàkkaarloog yow singili la di la rey ngay toog di seetaan sa mbokk gis sa jàkkaarloog ñi lay rey mu toog di la seetaan wala dalaa war a jox loxo boobu Hezbollah mi ngi préparé moom it di waajal Israël ngir ñoom it ñu mën koo jàppale jox ko arme moom intérêt la fa doon dàq doon ko fa jël mais bi mu demee ba yëpp jeex da cee neutre bi ñu demaatee ba ci xeex mujj bii dafa neutre gisoo ko mu impliqué wu ci gisoo mu def ci dara ñoom ñu di ko dox léegi yooyu ñu signé lu tax waa ji waxul lan moo tax moom it fi ngay xamee ne ko lii nii ay convention la ñu signé woon ne moom booba xam naa li mu bëgg mooy kut rek mooy na basaar daanu moom luñ ko mën a dig mu ne waa nangu na luñ ko teg ci boppam mu ne nangu na te Amérique ba tey fii mu ne nii ma nga xoj fa mu xoj ci nekkoon pour mu dindi ko ci dossier terroriste yi gis nga fi mu ne Amérique mi ngi koy santaas boo dindee lii boo defee lii boo defee lii boo defee lii boo defee lii ñu doog a yëkkati dossier bi ñu la dugaloon ci foofu ñu mën la faa dindee indi la nag ci kii comme que yow nee nga kii terroriste la kay xanaa bala ngeen a tasee nga yëkkati li nga tegoon ci kaw Joolaani dem na màkk dem umra ji bu yàggut dem na màkk te gis nga ba tey ñoom it dañoo àndoon ak ñeent boole ko ci terroriste te ñoom defuñu ko waxuñ ca sax jëm kon nga xam ne lii lépp ay tappale la moom Joolaani nag dafa signé bu ñu ko waxee ñun li ñuy gis mooy dafa am ay convention yoo xam ne signé na ko woon ak Amérique bi ñuy jóg signé na ko ak Israël signé na ko ak Turquie te loolu dalay bir ne waxtaane nañ ko togg ko ba mu ñor doog a jóg ndax arme Turquie bi moo àndoon ak ñoom di leen dooleel ndax ñëpp dem nañ ba xam ne ñii dañoo am doole te Bachar moo ëppoon doole ñi waaye dafa dem ba xam ne moom moo ci ab population ñoo ci kii mu mujjee laisser bàyyi noonu génn réew mi léegi lu mel noonu am lan moo tax kon mu tëb génn daan ne Israël nag lim dafa def ba def lu mu ëpp dafa def lu ëpp kon bombardement yi mu defoon ci biir kii di doog a jóge nii yooyu gën a garaaw téeméeri junni ba Israël taxaw waxal boppam ne opération militaire bu demee nii Israël ba tey mosu koo def booba sax nee na loolu ëpput mboolem armement mboolem seen aéroport yi nga xam ne yëpp arme fa newoon mboolem yi nga xam ne yëpp militaires yi ñoo ko épaulé fépp da koo bombardé bawul fenn amul benn dépôt munition boo xam ne bàyyi na ko ba ci seen bote guerre yi ne ci biir géej gi sax dafa fekk di ko bombardé waaye Israël Joolaani nee na loolu ëpput ñëw ba jamono bii bombardement yu ndaw yi nga xam ne yam def moo ko ëpp yu ndaw yi muy doog a wax naan Israël nag dañoo ëppal fii mu ne nii lim def léegi dafa ëpp dafa xaabaabal gis nga doom Palestine sa waa ji ci fodong la nekk te gis nga Israël li mu bëggoon mi ngi koy am du lépp nag mais am na ci loo xam ne mi ngi ko tàmbalee am Turquie nag dafa demaat ba ci biir moo xam ne moom mi ngi ci erreur bu rëy ndaxte waa ji le grand Israël lañ bëggoon te faaw ñu jël ci suufu Turquie nag bëgg a dogu loolu pour ne day wut base biir Syrie te Turquie taxutoon mu am fa base mu ne léegi day wut base biir Syrie base boobu mu wax nag xam na li gaa yi nar te gis nga bi mu ko waxee mooy jamono yi mu demee ba dégg gis ne ñoom ñii kat liñ doon waxtaan doon ko réunion ñoom waa Israël mooy fexe ba nasaxal lépp fii ak 2048 liñ bëgg lépp am moo tax Turquie bi mu demee ba xam loolu ndax moom it am na renseignement bi mu demee ba xam loolu ñoom waa Turquie ci lañ tàmbali teg lii ñu teg ne dañuy wut base biir Syrie base boobu ñu wax ne dañ koy wut Syrie fii mu ne nii moo tax Amérique tiit xam ne Turquie bu xasee ba am base biir Syrie pour ñu jékki-jékki avancé mën a dugg bala ngay bëtt base boobu bay yegsi ci biir frontière Turquie ba fay tibb la nga fay tibb da nga sonn moo tax ñoom ñu bëgg koo anticiper bombardement yii nga gis nii ñu defaat ko fi nii lu mel noonu donc dañ ko anticiper te gis nañ ne bu ñu xasee ba déshabiller lépp arme ak Syrie bu boobaa nag pour ñu mën a defaat faire face ak Liban dana mën ndax gis nga Liban fii mu ne nii mënut a sonal Israël ci dara lu dul Hezbollah ndax Liban nee nañ ko amul benn arme lourde boo xam ne yow da nga ko yor te Liban amul benn arme lourde bu mu yor du entre aérien du ay missile du dara loo xam ne yor na ko loolu du ay chars de combat yoo xam ne seen bit waaye daal li ma lay wax doom Palestine Joolaani mi kii caaxaan kese la nekk affrontement yee mu doon def ay jamono ci ginnaaw naan di doon wax naan ay waa Hezbollah ñoo def lii léegi nawaat arme Liban bi ñëw ba fii nii jël kii bi jël taxaw fii garde frontière bi waaye Hezbollah duñ fi nekk Hezbollah du seeni ennemi ñoom la ñu jàppoon mooy 2011 ba tey te loolu noonu ñoom seen intérêt lañ doon sàmm ñii di sàmm seeni intérêt kon na bàyyi caaxaan yi mu nekk
li mu war a def te ba ko xel te dox jëm ci lenn rek la muy na xam ne moom benn ennemi la am muy Israël su ko xamee bu ko xamul ñoom la am mooy ñooy ennemi Israël nag niñ bëgg a def Syrie dafa mel ne nagu tong-tong Turquie ñëw jël tànk ya jël genn ba jël falaraga Israël ñëw bëgg a jël bopp ba jël dox ga Amérique lu mu bëgg moom it mooy ñëw jël li ci des lépp boo leen digg la ak la ca des lépp jël yóbbu ndax gis nga ko fii mu ne nii baasam ya fi noonu mi ngi koy jéem a dooleel xam na ne baas yooyu noonu bu ko gaa yi attaqué mu dem fan yii nii gis ngeen baas bi ñuy wax Nevatim ci biir Israël boobu nga xam ne Iran ñoo ko bombardé woon Iran kon foofu rek ngeen xam ne kon Iran ñaari bombardement yi mu defoon biir Israël yépp da koo réussir lan moo tax kon baas kay bu dee la nga fa def du wàññiwu dara jërul renforcer mais li tax amee fan yii nii ay avion mu déplacé ko jëlee ko ci yeneen base yi indi ko ci Nevatim boobu di ko gën a dooleel moo leen di xamal ne kon ñoom dañu nëbbu information yi mais Iran da leen a humilier lii ñuy wax lépp naan danañ song Iran danañ def dañoo dem ba defaat seen bi seen i rapport génnee xam nañ ne Iran xaw na leen a jeexal moo tax ñuy fipp nii xam ne kii xaw na leen a jeexal moo tax fii mu ne nii nucléaire Iran bi rek moo leen dañ kumpa te gëm naa ne Iran mi ngi waajal boppam ndax xam na ne gars yi ak tous les moments mën nañ ko attaqué waaye nag duñ ci génne noonu te xam nañ ne Iran yi doflu wun te caaxaanu te buñ leen bombardé moom mooy Moyen-Orient bi léppay tàkk te Israël moom fa lay jaare raaf ndaxte gis ngeen Iran fii mu ne nii man information yi ma mujjee jot fan yii yëpp maa ngi ci bëgg a wax sax waaye yéen ñàkk temps 4000 missiles nga defar yëpp te da nga xool jëmmi base Amérique yi nekk ci golfe bi yëpp ba ci Israël nga gis ne 4000 missiles fenn fu ci nekk tey jii nii am na ci base yoo xam ne bu fa yebalee 100 missiles doo nga ñu raaf 100 missiles sax ëpp na fa waaw te 4000 missiles yoo xam ne yëpp ay missiles balistique la sëñ bi Iran ku ko jàppee gone du gone de te gis nga Syrie ji bis buñ joxaatoon li waa ji li koy tax a mucc li muy bañ moo koy tax a mucc mooy mu bàyyiwaat xel Iran bàyyi xel Turquie gars yi nag fii mu ne nii politique bi ñu bëgg a teg mooy manigance diggante Turquie ak Iran jéemoon nañ ko bañ jàppoon ne danañ laale te loolu amul fii mu ne ñi ngi koy jéem a kii waaye góomu mu sotti fii mu ne nag Iran am na wax joo xam ne yónnee na ko sottal na ko ci gaañ buñ ko jëfandikoo ñoom ñëppay jariñu buñ ko deful nag ñoom ñëpp a nar a xalseta dem ci boy gi ndax moom xam na li gaañuy togg Iran ni arab yi jàpp ne mooy seen ennemi Iran du seen ennemi Hezbollah du seen ennemi Yaman yoon yi duñ seen ennemi Israël mooy seen ennemi te Amérique moo leen di buux di leen ci ruux di leen ko gëmloo waaye gis nga famille royaume yi fi nekk yëpp yàggatu dara ñëppay daan sëñ bi naa la baax macha allah am na nag mbir yoo xam ni donte sax occidentaux yi daañu faral di def yooyu waaye nag am na ay mbir yoo xam ne moom nekkul lu ñu kenn di gëmloo waaye nag dañ ciy teg suñu bët xam ne lii nag moom Hafez Assad moo ko defoon fële ca Xama massacre leen am ngoon koo xam ni Syrie du sa fàtte ngoon googu boo laajoon Syrie massacre ba fa gën a doy waar bii la indil Syrie massacre ba fa gën a doy waar ci seen taarix bii la indil ñoom bii te bii bàyyi Bachar moomu moo ko defoon muy Hafez Assad beneen ba tamit li nga wax noonu an kay loolu fa am Bachar kay bàyyam ñoom kay famille Assad bi dañoo jàpp ne ñoom Syrie loolu lañ fa bëggoon yow ak nguur nan nga fi mën a nekkee dem ba nga xam ne yow pare nga si nguur bi nga dem bëgg a jël sa doom fal ko sa doom jooju faatu nga amal beneen doom boo xam ni li mu am ci ay at mooy ko mu toog si nguur gi nga dem changé waat lii bi xaw ma mooy seen lii boobu xaw ma lii waay constitution xaw ma daal français moom des naa see lii lool léegi nag yow nga dem changé loolu pour rek sa beneen doom ji mën a jot si nguur gi loolu kay mooy ñoom dañoo fas yéene rek yor nguur gi Syrie sonn na de ñi wax naan Syrie naan dañuy contre Jordanie wala genre yooyu ñin tëjoon si ko say day duñ ko wax xam nga nag Syrie problème bi mooy dafa am mbir yi dañ caa maam mbir yëpp dañ koo gisandoo dañ cee teg suñu bët donte ñii baaxuñu sax même ñun ñii buñ dikkoon di jëf yu bon mais teewul askanu Syrie dañoo sonn dañoo soxla changement am réew moo xam ne ñëpp dañoo doon si moom 2011 ba tey ñoo ngi ci ab guerre dafa jot nag ñu jëlee gaa yi fa nekk indi fa ñeneen isin waat même bu doon ñii sax buñ ñëwee dañuy jëf yu bon noonu la danañ isin ñii buñ doxalut ñu jëlee leen fi indi ñeneen bakar rek mbir yi di teg si yoon déet dafa ndànk Iran mooy li ma la wax noonu moom ak
Russie bu fekkee ni Julaani dafa ñëw rek juboo ak ñoom kon dañ koy jàppee ab xaayin maanaam rek ab workat la ñuy jàppee Julaani ndax moom kon tamit kon xanaa kon ak naafeq dafa feeñ ci mbir moomu Julaani nu mu mën a xeexee 2011 ba tey di xeex ak Russie googu ak Iran ak ay Hezbollah ak ñi ànd ak Basar ñëpp mu ñëwaat bëgg a jubawaat ak ñoom ci juboo bu gaaw boobu yow it kon ñoom àndaloon ñi ni ko kon da ngay war di yow ndax ñi suñuy noon lañu woon bu yàggul dara yow nga yow bëgg a jubóowaat ak ñoom ci jubóo bu gaaw bi yéen nag lu ngeen teg Julaani lan ngeen ko teg il faut ngeen lii tuuti mun dañoo rek jubóo ak ñooñu noonu mu gaaw il faut mu yàgg tuuti ndax ñoom lan fa defoon moo tax. num tuddati borom laar wala Jolaani de loolu lay doomu Palestine bañ a dégg moom de ku attaqué Jolaani lay bañ te xamul ne Jolaani moom li mu bañ a dégg moom dafa nekk ca biir waaw ku attaqué Jolaani de lay bañ moom kay Jolaani ak Erdogan ñaar ñooñu moom jël na leen téye leen ci ay loxoom dama xamul nag kañ la leen di bàyyi waaye Jolaani mii de xam nga loolu ñu naan maanaam boo nekkee ci làmb ji wala boo bëree ñu bëre wala boo bëriwul ñu bëre dal sa kaw Jolaani nag foofu la toll fi mu toll nii daa waroon a bëri nag bëriwul léegi nag dañoo bëri ba dal ci kaw muy door a bëri. donc Palestine damaa nekk nii di roose sama garab yi nii sax moo tax xam naa ne yow mii yaa ak Jolaani yéen a yem de ci caaxaan kese nga nekk de man yii nga may yónnee lii événement yi bëri na ci yoo xam ne man dama ko doon siifur naa ko bàyyi ko xel ci ci bëri waaw siifur naa ko bàyyi ko xel bu baax mais nag gëstul lan moo ko waral waaw du ma la ci wax dara xam naa ne loolu du la mën a kii léegi demal nga gëstu lan moo ko waral ndax bu dee yii nga ma yónni ne ay massacre yi nii waa li France ak Amérique def biir Libye moo gën a doy waar te doo dégg ni ñuy yàbb te moo ne lañ doon manigancé Libye loolu lañ manigancé fii nii ci yii ngay wax ni loolu lañ ko doon manigancé soo waxee lu ñu wax dañ koy yàgg dañ koy war a fii mu ne ñoom bi ñuy manigancé liñ ci jubloon mooy di wax naan gëm loolu nit ñi teg leen seen loxo mooy bàyyi nekk na fi def yi na nga loolu taxawut di comme que bàyyi nekk na fi moo def lii moo def laa moo def naa ñoom lan lañ def ba tax paa bi defal ci seen kaw man bàyyi man kii yu ma leen de aw ma kenn ku ma ci jëlee part mais nag politique mondiale bi ni muy doxe man ci yooyu laay xool man di ci analyse di ci wax waaw ndax tey jii bu dee luñ ko sikk ba tax ñoom mu jaraloon ñu ne rek ko fay jële lenn kese la mooy dañoo demoon ba xam ne mi ngi ci programme mu taxawal nucléaire arme nucléaire kese moo taxoon ñu def loolu moom it mu bëgg a fexe lii mu teg lu ko mën a soutien lu ko mën a jàppale ba tax mu doxee noonu genn doomam jooju faatu na moom ba tey yow ndax xam nga kooku ba tey soupçon yi ci am yëpp ndax ba yaa ngi koy bàyyi xel doomam jooju nga xam naan dafa faatu. Amadou Bayda maa ngi lay ziare sëñ Mbàkkeeloo xasaayit nga abu kii de loolu lay bañ a dégg doom Palestine loolu lay bañ a dégg moom daal bëggul kenn ku jóge fenn Jolaani wala nga koy wax leen waaye Jolaani nii ab bandi la de ab bandi kese la laa la wax ab bandi la de. li nga wax noonu am na waaye nag nit maanaam nag bàkkaar nag nit def ko keneen def ko tekkiwul ni keneen ka njëkkoon a def bàkkaar bi mu defoon da koy wàcc. France def na ay massacre wala keneen def na leneen teewul nag bu Hafez al-Assad defee teewul lam def dafay ne taarix nag moom du bàyyi dara loo xam ne nit defoon na ko moom taarix du ko bàyyi ñii waxuma dara waaye gis nga même dépense téléphone bi gis nga maanaam sax dépense yi coupé ko gis nga même sax ñee bu defoon laax de lan moo tax ba mu leen faatee ba noppi ñee defuñu dara waaye faat ga mu leen faat sax laax de pare dem sa école ya jàpp seen xale yi dëkkoon xamaat jàpp leen di leen rey xale yooyu ban bàkkaar lan def ban bàkkaar moom la xale yooyu def ba tax ñuy jàpp leen di leen faat yàlla baax na siir moom ñun di doon ko defar ba mu ni cocc li ngeen bëgg moo ngi noonu ak Israël moo gën a xam ni sunu noonu la te démb ak tey feeñ na ne ñun ab noonam nan te moom moo la ko gën a xam Julaani xanaa xamoo ni bu àndee ak Israël mu leer ma ne ànd naag Israël maa koy njëkk ba billaahi. sëñ Cheikh maa ngi lay ziar sëñ Cheikh day lii de xam naa ne moom
Amérique seen waa ji fa mu leen jëmee du jëm du ndànk de bala maa xam ne Chine bu demee ba joxanteeg ñii loxo te lii jafe woon mook kii nu mu tuddati waaye man lu may bëgg a dal waay mook Inde ñu joxe loxo ba noppi ak Iran noonu mu Russie ñëw wallaay billaay baax na da ngay jékki-jékki rek gis Amérique waaye nag ci damaa xam ne lii lépp maanaam Amérique ci daanu la jëm rek te waa ji daf ko bëgg a sauver te moom sauver moom mënta ne ndax lii muy tege nii fii mu ne kenn mësutoon a ñeme Amérique di teg ay sanction ngay wegg dara ci wet ga comme que nag teg na ay sanction ñoom ñii ñëpp kenn ku ci ne di joxante loxo di bàyyante xel ah baax na gëm naa ne nag li ñu war a def moom mooy BRICS bi daal lañ war a jéem a fexe nag génne l'argent bi waaw génne xaalis bi daal mu mën a tegu ñu tàmbalee doxal léegi tey Amérique këpp ci suuf. maa ngi leen di la ziare moo ne loo ci xamul nag dama doon waaj a fàttu ji nii de bëgg mosus nelaw tuuti balaa kii jot daanaka man moom daanaka guddi gi laay ëpputaan nag comme waxtu wi nii ci laay ëpputaan nii waaye xam naa ne moom maa ngi nii doon fàttu ji nii damaa gis sa ndégg lii rek mën a xaaral ma ñëw wallaay duy caaxaan sopp na bi macha allah yow nag ko gisee naa la keroog maa ngi koy wax ci sama waxtaan yi rek maanaam say analyse dafa pertinent lool macha allah xëy na nag yow doo ko bàyyi xel waaye am na solo de ku yàgg topp li xew ci Moyen-Orient bi bu la dégg ngay wax danaan kii moom xanaa moom depuis 1960 ba tey de tàmbali di topp li xew ci golfe bi waaye sopp na bi xam nga maanaam Amérique politique bi mu doon mane moo primé am na bis maa ngi lay dégg nga koy wax waaye mooy dëgg de seen politique bi dafa primé de ndax lii ñuy doxal nii àdduna bi da koo dépassé fii mu ne nii moo tax léegi mu bëgg a dox ci force te xamul ne force moom boo ci demee ba tàmbali cee sóobu ngir dafa ceeg nit ki rek foofu moom wax dëgg yàlla moom faw faible am waaw faiblesse foofu la tàmbalee wane force foofu la faiblesse tàmbalee ndax da ngay rey nit ki mu lay rayal te nit ki loo ko rayalee bu la rayalee pertement tàmbali na am ndax manquement day am manquement nag fu mu tàmbalee am rek daanaka nit ki moom loo ko ëpp doole boo doxee tuuti dootul feeñati ndax ku la wërtoon yëpp dana la yëpp ku la mëtoon a bàyyi xel dana la bàyyi xel ndax fii mu ne nii mooy gis nga ko rek bi mu tàmbalee sóobu ci digganteem ak xumu si yoon yi gis na la ko fa fekk fii mu ne boo gisee jamono bii nii kii Garcia boobu noonu muy départ yëpp di jéem a def ay bombardement li ci jublu leen rek la ngir bëgg nu humilier waaye Yemen te Yemen neexu ñoo humilier ndax fii ñu dëkkee la ak ni mu demee te fii mu ne nii boo gisee li ñuy wax lépp boo ma bàyyi la googu moom daanaka ñàkk jom donc ko sabab du leneen te li ma ci métti kay sopp na bi mooy Amérique li mu perte lépp arab yi ñoo ko nar a remboursé Israël li mu perte lépp arab yi ñoo ko nar a remboursé man loolu rek mooy li ma métti wallahi man daal arab yi ñàkk jom gi nekk ci ñoom daal man yéem na ko waaw yéem na ma lool man daal fa leen Amérique téye yéem na ma waaye de Amérique daanu na de wax dëgg yàlla dollar bi nekkatul fam ne woon de waaw nekkatul fam ne woon de te fii mu ne gis nga boo xam bu njëkk fii mu ne nii kii bokk ci BRICS yi ñu ngi ko waxoon pour maanaam léegi ñuy jaayee kenn ku ci ne nay jaayee ci xaalisam bañ a jaay ci dollar bi loolu dafa laal Amérique nangu ci wax te gëm naa ne Donald Trump lii nii tax mu bëgg def tout pour dem Arabie Saoudite loolu bokk na ci lu mu bëgg a négocier ngir fexe ñu delluwaat ko ci dollar bi di ko jaayee di ko jënd doy na waat. cheikh bi maa lay jaar nakay tey baa yaa ngi ci jàmm ay sëriñ yow tay da nga kii de kenn gisatu la heure bi nga daan génn heure bi sa ko bett dina xam nga ni sang bi siin dafa yeewu quoi siin ku intelligent politique daal xam naa ne siin mën na ko quoi waaw maanaam dafa bëgg isoler Amérique ci moom la siin bëgg man xam naa Amérique gi dana mujj isolé wu bu baax a baax te fan yii yëpp maa ngi gis mooy télé Espagne boobu di wax ci économie fan yii yëpp maa ngi gis muy wax ci dollaram bi waaw maa ngi gis ñuy wax ay fil del dollar ak yooyu rek loolu ñu bàyyi sëriñ ko xam fan yii daal maa ngi leen di gis ñuy joobe dollaru américain bi rek quoi xaw ma nag Amérique moom xam nga daa mën a nëbbu ndax dafa rëy moom dafa rëy quoi mais gis naa fan yii yëpp ñuy wax ne dollar bi dafa commencé am problème ma ne ko nu muy def kii ko war a régler
xamul yoon bi mu war a jaar pour régler ko jàpp na ne jaay doole moo war a régler problème bi Amérique acca na dem rek. sopp na bi da nga wax lu am solo. siin dañoo yéeme de siin politique bi muy mane moo yéeme. politique bi muy mane moo yéeme te siin dafay mane politique boo xam ne maanaam dafa doy waar te siin fii mu ne nii li muy doxee ni mooy fii Amérique nekk la bëgg buux Amérique mu wàcc mu toog te xam na ne loolu noonu lépp koy gën a may mooy mu gën a defar économie am moo tax siin gis nga ko marché mondial bi daanaka boo xoolee danga naan 40% yi siin la wala sax nga ne 50% yi siin la waaw li ci des moom la yeneen pays yi di xëccoo di jël moo tax Amérique di leen jéem a xelmagu di jéem a teg ay taxi douane te xamul ne loolu noonu moom da ciy soroxal boppam ndax xam nga ne ku mel ne siin léegi bu joxanteeg Japon bi muy yaabaan bu joxanteeg moom loxo ak Corée du Nord bi yaab yi ni mu joxanteeg moom loxo muy Corée du Sud te fa ñuy mujj mooy bisee ñëw mu fexe ba dox diggante Corée du Nord Corée du Sud ak jubóo mujj am seen diggante ndax loolu réussi occasion lay doon ci moom léegi loolu du loolu ko ciy perte du Amérique lam doon bañ hamburger bi ñu defoon Corée du Nord yooyu yëpp mujjee nax saay te siin dañoo doon ñu vigilant si pour mu mëdd ñii di Taïwan du dara ci moom mais nii mu ne tekki nii rek dafa am lu muy programme rek te noppeegul boo gisee à tout le temps mu jub génne matériel am yëpp ne nii nangam Amérique lay wan ne moom li mu doon xuppe gaañi xam nga siin lii muy def nii daaw ko def di wane ay yenn porte avion yi yenn kii nii daaw ko def ak yenn usines yi muy defaree drone yeeg yooyu di fabriquer ak di def yenn kii siin gay yor na ko def mais léegi gis nga ko saa su ne bu Amérique di jéem a balballu mu wan ko beneen na ko yor naa bu mel na ni mu ne déet waaye mu wan ko raboté yi nga gis ne wan ko ne yow amoo raboté yi te man am naa ay raboté yoo xam ne ñii ay xaj lan ñii ay lii lañ ni ma bëgg lu ne ñu ma ko defal léegi yemu ci mu defar ay raboté ñuy dem ci tool yi di bàyyi xam nga loolu lépp signal fort la moo tax siin wàllu économie am la gën a bëgg a ñoŋal ba mu gën a ñoŋ bu ne bëmax rek Amérique day mbëpp lay def maanaam ponkal moo xam ne biir bi dara newu ci day taxaw ni sa mu nii rek jàpp ne dara boo koy bëmax muy daan fii mu ne siin mooy première économie moo fii mu ne nii wàllu économie moom ci loo xam ne ne mais da koo bëgg a gën a jëmmal ba mu gën a doon jëm mu saafara li muy saafara mais léegi xoolal léegi ay nangam de douane yi muy teg nii léegi lii bu ko tegee ku toll ne siin nekk 1,3 milliard yu teg tuuti joxanteeg loxo Inde di 1,4 milliard nga xam ne Inde moo ëpp ci àdduna bi fu mel ne Indonésie ñooñu ñëpp mu teg ay taxes de douane yooyu ñëpp buñ joxantee loxo fu Amérique jëm Amérique fu mu jëm waa jii nii ab dof la buy maamu xam nga waxoon naa ko fa ay jamono Trump li mu bëgg mooy wax ju rëy wax ju goromo bu waxee ñëpp naan ay li mu wax ay nangam waaye del xool ba ci kanam rek soo xefee américains yi ñooy mujjee révolté wu dal ci kaw màcc ko fi ndaxte Amérique fii mu ne américains yaa ngi yuuxu de dund bi seer na fii mu ne Sénégal sax Amérique ñu gën a seerub dund. ok yaram ñu ngi leen di ziar bu baax alhamdulilah lii kiimaan la kiimaan dëgg la bu ñu demee ba Chine ak Japon ak Corée di joxante loxo ndax ñëpp boo xam nañ ne moom Yabaan ak Corée moom ay alliés Amérique lañ waaye bu ñu demee ba joxante loxo boo xëy dégg ñu ne Corée du Nord ñëw na ci ñu ànd ñoom dafi doon bu la bett ndax ñoom tim dañoo xam ne bu ñu toppee Amérique seen continent boobu lay taal ba pare fi ñu toll nii ñu perte nag far waaw ñoom xam nañ loolu bu baax a baax ndax Amérique moom nekkul ci continent boobu waaw dem na continent Europe taal na ko diggante Ukraine ak Russie waaw fi ñu toll nii continent Chine continent bu Asie buñ deful nank rek daanaka bu tàkkee ñoom ñii rek ñooy perte waaw ñoom rek ñooy perte. même fi no Inde bokk na ci Inde fi na joxante loxo ak Chine ndax fàddu xoqobaat jëm rek bi nga xam si moom la Amérique jël teg leen ko loolu gars yi attanuñu ko waaw mooy li am ci Afrique gi rek diggante Burkina ak Niger rek ak kii ak ñoom Tchad ak benn ak ñëpp daanaka benn sax mi waaj dugg ci gars yi loolu lay doon rek ñi jege woo moom buñ jàppantee moom alhamdulilah bu fekkee ne dañoo teqalikoo nag moom loolu seen musiba lay jur waaye kii man dëgg la de kenn mënu ko jàngat rek yëfi continent bii de cimbi
analyse ko ci wàllum politique mooy li gën a jafe moom kenn mënu ko analyser rek. waa sëñ Cheikh maa ngi lay ziare di la ñaanal jàmm ak tawfiq man kay sëñ bi lii moom lii kay lu kéemaane lii kay wax dëgg yàlla lu kéemaane la waaw ndax dama xam ne ay jamono ci ginnaaw yaa ngi gis Amérique bi mu fi tàmbalee di jéem a manigaase bëggoon a taal côté boobu noonu ndax boobu mi ngi ko bëggoon a jaare ci Japon pour ñu man faa dajale benn base bu nekk foofu noonu ñu bëggoon a fee jaar pour maanaam ay force xam nga ñoom fa lañ nekk def fa benn force spéciale tàggal leen ay at bëgg ñoom maanaam ñu jaare noonu pour jaare Corée jéem a def tout pour dugg biir foofu biir Corée di nu mu tuddati Corée du Nord loolu bi nga ko yëgee xam nga ci la ko affaire bi métti goo xam ne ci la mujjoon jël nag waa ji ma saay ay ndefare maanaam ay dem joor yu bëri la boole koli ko te ko dégagé di ko sànni ca biir réew mi ma ne ko yow koy rëbb far mu naan la maa ngi nii ñoom dañ ko doon ñu dem ba xam ne loolu mën na indi jafe-jafe yu met ñu mujj teggi seen tànk te dem nañ ba xam ne it Corée du Nord bokk na ci ñu doon maligancé li xewoon noonu waaw te fii mu ne ñoom nag dofun de ndax Amérique moom fii mu ne intérêt dong lay sàmm intérêt kese lay sàmm waaye tey jii ku mel ne Corée du Nord garaaw gi mu garaaw li mu yor ci nucléaire xam nga ne ku mu ko gëq musibaam kooku jéem a jàmm ak moom moo gën te xam naa ne loolu nga wax moom moo ci am bis dana ñëw ñu jékki-jékki jàmm ndax tey jii nii boo xoolee Corée du Sud seen capital boobu di Séoul dofun de xam nañ bu baax dëgg la am nañ matériel am waaye nag nucléaire moom kenn daa munta janoo ak moom waaw te Corée du Sud moom Amérique it dofut xam na ne bis bu jëlee nucléaire jox leen ko ñu téego boo xefee mën nañ caa far tëdd te xam ne ñoom li ñu capable waaw xam nañ li ñu capable ndax Samsung bii ñuy liggéey rek ñoom waa Corée du Sud dañ cee wane lu doy waar waaw dañ cee wane lu doy waar ci xereñteef ak maanaam man goo xam ne mën nañ ko wàllu technologie moo tax ñoom fii mu ne nii duñ xalaat ne lañ jéem a déplacer dara ci seen nucléaire ngir mu def ko Corée du Sud ngir la mu mën a bàyyi xel digganteem ak Corée du Nord ndax xam na ne buñ ko defee moom dañoo garaaw mën nañu fexe far def ko pièce détachée léegi far am xam-xam bi bu boobaa nag ñu gën a sol ndox waaw bu boobaa Corée du Nord moom bu Corée du Sud bu dee ba xam ne moom it kon lii nangam day daal di dem ak boppam te loolu Amérique ay jamono mi ngi ko doon jéem a xalaat maanaam moom nii ñu def ñoom loolu moo war a am seen diggante ñoo xam ne ay dëkkandoo lañu kenn ku ci boy keneen boyle dañoo war a joxante loxo. Amérique mooy politique bu salte bii day ñëw fekk ñu ànd mu séparer leen ngir am doole ci seen kaw ndax xam ne ñi war a ànd doole am bu ñu demee ba fantasiro am seen diggante loolu dafay métti te Corée du Sud bi ak Corée du Nord maa ngi doon seetaan seen benn histoire ne si sëñ bi Amérique baaxut Amérique ni muy politique yëpp baaxut ndax ñi benn ñoo bokk menn maam bi ñoo bokk menn maam ñoo ko bokk waaw politique bu bon la Amérique di politique wallahi li ma bëgg a wax daal mooy Amérique xam na ne continent Asie continent bu riche la mooy continent bi ëpp population ci àdduna bi te continent Asie bi it mooy continent bi nga xam ne ci leen nit njëkk a dunde loolu lépp dafa doon barke yoo xam ne yàlla def na ko ci te loolu nag Amérique moom boppam rek a ko ñor leneen ñor ko waaw boppam rek a ko ñor leneen ñor ko lu mu mën ngir déstabiliser adduna bi réew yi mu jàpp ne yëpp danañ dem dana ko jéem a def comme que nag waa ji ñëw na dof bii nii ñëw sëñ bi di telli rek day xool fa ñu mujj rek normelu gu méttee moo leen nar a dal ndaxte lii nag moom damay jàpp ne lii lépp ñoom dañoo jub ne dañuy sanctionné waaye gëm naa ne sanction yëpp seen kaw la nar a dalaat ndaxte ñoom kenn ku ci nekk yaa ngi jug di wut foo jaar te loolu day tax nga daal di dem ba mën a demal sa bopp ndax xam nga ne bu européens yi taxawee ñoom ñëpp ngir joxante loxo Angleterre moom daal di fuuyu nam leen defoon ca bañ defee Union européenne bu def xaalis bi muy euro bi benn mu daal ci dugg ba ci mu daw génnaat delluwaat ca xaalis bi ne leen maa leen ëppale doole ñoom moom Angleterre moom da leen deful nawle bu dee dëgg rek li nga xel européens yi Angleterre defu leen nawle ndax saa suñ demee ba dara desut mu wan leen gën a dem ak njëkk Amérique
ay yoon yi nii mu def na leen ko ci euro bi defaat na leen ko nii waaw ci li nga xam ne teg na leen ko ñoom ñëpp ñu ngi daw kenn ku ne yaa ngi wut foo jaar gis nga asiatique yi ñoom it africains yi ñoo war a joxante loxo comme li nga wax noonu ci diggante ay beneek comme wàllu Malek Niger Burkina te ñooñu danañ ami doole te loolu nag ku mel ne Mauritanie fan yi naroon naa dugg ci kàmb gi loolu sax am na waxtaan woo xam ne bind naa ko ba noppi nii noté ci lu bëree bëri waaw noté ko nii ba noté naa ci lu bëree bëri comme Mauritanie li fa xewoon nii diggante Mauritanie Sénégal ak Mali mais nag faaw gars yi vigilant de fan yi nii sëñ Cheikh français mi ngi jonguru africain yi jonguru na leen jonguru bu métti donte ne dindi na fi baasam nag mi ngi jonguru de wallahi rawatina nag Sénégal ak Mauritanie moom war nañoo vigilant de ndax suñ pétrole bi rawatina gaz bi européen yëpp moom lañ ci bët